jërëjëf sëñ Bamba laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah عليه
الباقي
خليل
نبي أديب ذو حياء وحسن نسير من بالكفر والشكر نسيب إلى غش عليم علم سقي بلا من كلام نجيب أجيب ناسب هو ناسب هو العالم الناهي الذي خير نقيب راقب عجيب عجيب لا يزول نجيب ناسب عجايا خدام هو نازل والميزان نبي
ñoom dañoo tàmm ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa kenn ki nga xamante ni moom mooy soxna Seynabou Ndiaye moo nekk nii moom dañuy histoire bu kawe xel bu yéeme loolee moom xam naa du ma ci xuus damay bàyyi moom mu nettali ko booba naa incha allah ci li nga xamante ni noonu la tàbbee ci islam ak noonu la tàbbee ci tooli Sëriñ Tuubaa ah moom nag demoon na Sénégal xam na Sénégal demoon na Touba xam na Touba te ki nga xamante ni mooy bàyyi suñu Cheikh Mbacke Imam bi sëñ Moustapha Imam moom mooy wasilaam keneen ki nag di soxna Maam Jaara moom da di mbir mu yéeme ci ndax moom musul teg tànkam Sénégal waaye li ñuy dund ci Sëriñ Tuubaa man de parce que Cheikhul Khadim daf may daal ndaxte ci daara Touba Saint-Nazaire la nekk saal bi bis bu nekk bu ñuy daayra maanaam àjjuma bu nekk bu ñuy daayra moom mooy ubbi saal bi te moom koy tëj nekkuñu fa ñu soññ ci liggéey bi te musul dem Touba waaw loolee moom dama leen di bàyyi rek bu demee ba yegg ci mu bàggil leen ñi nga xamante ni moo nee la tàbbee ci liggéey maam wax moom mu jugee ca borom wax te day gën a am njëriñ kon xam naa bu ñu ci tàbbee rek incha allah dañuy jox kàddu bi ñoom ñaar ñoom ñu ko liggéeyal kon xam naa dañuy bàyyi kàddu bi ak soxna Khadija bu noppee ñu jox kàddu bi soxna Mame Diarra donc après Khadija on va donner la parole incha allah à soxna Mame Diarra bismillah. Cheikh Imam Mbacke jëw bi ngeen ñu ci liggéey bi ñoo ngi tàmbale ci nuyoo boobu Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke xalifa général kulu murid ak Serigne Cheikh Demou Fall xalifa général kulu Baye Fall di ziar mbooloo taalibe ak mbooloo waa kër Serigne Dem ci Touba yi teew fii di jiital ci ziar boobu Serigne Cheikh Imam Mbacke ñu ñaan bés bi doon lañu képp waaw te ñu koy teewe ay déwén te dal ko amoon yéene nag tey waxtaan ak mbokk taalibe si jikko yi nga xam ni kéemtaane la lool te ñu yàq àdduna bi te Sëriñ Tuuba andiloon ñu ci lépp lu koy saafara ci taalifam yi nga xam ni mooy Jawharun Nafis ak Masaalikul Jinaan maanaam mu doon ay téere yoo xam ni accessible na à tous ndax firi nañ ko ci kàllaamay nasaraan ci ñi mel ni man xam naa xëy na jàngum téere yi ci arab dina leen jafe maanaam daal génération bi kenn amatul lay daal waaw feebaru xol yi nag buñ ko déggee yii la rek xam naa ñëpp xam nañ ko waaw lu ci mel ni rëy danañ ci dikk waaw danañ dikkit ci li nga xam ni mooy jëw dinañ dikk ci li nga xam ni mooy wax lu dul dëgg ak njabootam dinañ dikk ci li nga xam ni mooy ngistal ak naafeq ak seeni waa kër waaw dinañ dikk ci naw jëf waaw xam naa nag dañuy def introduction générale rek waxtaan ci li tax feebar yooyu bari ci pénc bi waaye xam naa damay njëkk wax ni rek tuuti naa torop ci def waxtaan bi xam naa waa Touba Saint-Nazaire dañoo bëgg ma jiitu ci defaru ci ndax jikko yooyu dama siy soñu mbokku taalibe yi te di ci jiital sama bopp ndax ci waajal waxtaan boobu bari na man nii lu ma ci jàngee wala ma jëlee ci ay leeral waaw bu ndikkee ci introduction générale bi nag waaju baax dafa ni Ahmadou Bamba ci xol leneen daf caa xajul te ku fab leneen def ko ca day yàq xolam waaw dégg-dégg bi ñu war a am nag ci loolu mooy Serigne Touba Xaadimu Rasuul léppam
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la woon ak yàlla suñu boroom. ba tax na ci déduction dañuy wax ni yàlla subhanahu wa taala ci xol waaw leneen daf cee xejul nag ku fab leneen def ko ci da ngay yàq sa xol boobee waaw te jamonoy tey jii nag bañ koo booleeg lenn dafa jafe waaw ci turu yàlla yi nag daf cee am ñaar yoo xam ni am na solo torop te dinañu andil dinañu dimbali ci waxtaanu jikko yi maanaam al nuur mooy leer turu yàlla la alxaq mooy dëgg moom it turu suñu borom la yal na yàlla def ñaar yooyu ci suñuy xol waay mu mel ni damay bëgg wax ni daal xol bu feebar moom ñaar yooyu da cee newut amut leer te it amul dëgg maanaam yàlla suñu borom nekku fa wala su fa nekkee it dañ koo booleeg yeneen yoo xam ni àndul bu ko defee suñu borom moom day daldi rek génn ci boobu xol daldi la wàcc di la seetaan waaw damay laaj nag ndax loolu wóor na yàlla mi la sàkk moom génn ci yow di la seetaan ndax dañ koo booleeg yeneen te suñu borom ku ne xam nga ni kenn du ko feccalee si yo daal du nekk ci xol ñu ci def leneen loo xam ne àndut ak moom waaw kon xol bu yàlla nekkul moom ndekete day feebar waaw xol bu yàlla nekkul de day feebar ndax lu koy atteindre day yomb lool waaw te feebar yooyu nag mi ngi yàq penc mi te mi ngi ñuy tardeel ci lu bari waaw mbokk yi su ma leen nee nag rëy wax lu dul dëgg ki ñaan waaw jëw naa fekk su may lim sax duñ fi jóge waaw est-ce que Serigne Touba moo ñii ndax xam ngeen leen yal na yàlla raxas yi ci suñuy xol waaye amiin te kat bëri na ku koy waaj a def maanaam sama genre bi bu ñu commencé xam ni li ñuy def baaxul ñu tàmbalee yal na ma yàlla jéggal de man de waaye lii moom faaw ma wax ko wala lii faaw ma def ko lu waay di tàmbalee di jéggalu suñu borom leer na la ni que li ngay def baaxul defe naa ni bàyyi koo gën daal waaw xaw ma nag lu tax ñun ñu am fitu di def loo xam ni neexul suñu borom xam ko xel te xam ni que moom gëmul nelawul mi ngi ñuy gis saa su nekk te li ci gën a yéeme ci xeetu baakaar yooyu dafay loo xam ni suñu borom gërëmu ko maanaam boo ko defee dinga ci am baakaar te it di nga tooñ sa morom ndax yi ma fi lim yëpp sa diggante doomu aadama la te kat Serigne Touba mi tax tey bés bi xam li ci nekk ci xeetu tooñ yooyu ñaari xeetu tooñ yooyu maanaam tooñ sa borom ak tooñ sa morom defe naa ni moo waraloon mu julli ci géej gi ndax bëggutoon tooñ tubaab bi ci julli ci gaalam te it bëggutoon tooñ suñu borom ci faat waxtu te kat moom ba mu koy def mi ngi nekkoon ci ay situation yu metti yoo xam ni bañoon ñoo rusloo ñun ñii tey moo waraloon mu jaayante lu metti loolu ñun nag fekkuñu ci benn situation daf ñuy neex rek ak am jot ak mu yomb lool ci dëkk bu mel ni fii ñu nekk rek ñu nekk ci sax ci lool waaw xaw ma nag lu tax ñu ñeme loolu te kat Serigne Touba moo bind ci Jawharu Nafis ne ab jullit rawatina murit ndax murit dafa war a doon ku gën ci jullit yi Baye Fall nag moom dafa war a doon cerise sur le gâteau warul wax lu dul dëgg warul jëw warul def yi ma lim ci kaw yépp waaw Jawharu Nafis nag Serigne Touba nee na moom mooy li nga xam ni mooy ay perles précieuses maanaam or ak takkaay yi gën a rafet daal moom loolu la Jawharu Nafis gi tekki maanaam li nekk ci biir Jawharu Nafis ku ko jëfee xam ko te jëfee ko jarul ngay sol jarul ngay summi sa jikko ju rafet dina la solal ba ku la gis naw la te yaakaar naa ni ñun jikko yooyu dañ koo war a làmboo ndax dañoo doon ay murit te murit dafa war a gën waaw maanaam daal
topp li ci Serigne Touba wax ndax moom nee na Laxdari yu la jël daal di ko taalif ndax mu yomb ci suñu dégg-dégg ñun ci Jawharun Nafis ndax mënoon nañoo ba rek ñuy góorgóorlu ci loolu waaw nee na daf ñu ko yombalal te ñun nag mi ngi fi ñu mën cee njëriñu waaye ma ni sama xel sëriñ bi boo ci gënoon a def yërmande sax du tax ñëpp booloo di ko jëfe ndax ñun suñu génération bi daf cee bëri ñoo xam ni dañoo askanoowul bëgg lu yomb def lu ñu neex wax lu ñu neex ba noppi yaakaar àjjana waaw te Serigne Touba Xaadimu Rasuul nee na àjjana boo xam ni lu la neex def lu la neex wax moom amu ko ku ko gis feneen nit mën nga faa dem waaw xam naa nag comme waxtu bi moom daf ñoo dab dañuy daal di tënk te dikk ci jikko yooyee waaw maanaam rëy ngistal wax lu dul dëgg dikk ci naw jëf ak mbañeel ak xeet yooyu waaw rëy nag mooy koo xam ni daal moom da nga yëg sa bopp waaw teg sa bopp ku kawe kawe ba pare xeet ñi ci des waaw di tuut nit yi lëndëm daal ci gàttal xam naa loolu moom buñ ciy joxe exemple ci ñoo xam ni jar nañoo roy ci ñàkk rëy dañ ciy jël tey Baye Fall ndax seetlu ngeen ni ci jotaay Baye Fall moom dafa nangu rëy benn yoon waaw day laxasaayu gone gu ndaw mën naa tee Baye Fall ñuy waxtaan lu yàgg yàgg liggéey yi gën a metti ci liggéeyu Serigne Touba yi dañ koy faral di féetewoo waaw te it gis nañ ni ku leen di woode Baye Fall ngay wax te Baye kilifa la moo tax Baye Fall lu moroom moom suufeel na boppam rëyut suñu borom kawel ko waaw xam naa loolu moom ab aparté la woon rek ngistal nag moom ak naafeq mooy def lu ngir yàlla waaw te fekk na nit yee la tax a def te yaakaar naa ni koo xam ne suñu borom a ko sàkk mënalul dara boppam yaakaaruma ni def ngir moom te yaakaar ci ab fay ndax loolu ku nite dina ko xalaat ndax moom lu mu am suñu borom la waaw bëreel say jaamu yàlla ah pour ñu naw la wala pour nit yi bëgg la am na ñoo xam ni seen xel foofu la tollu waaw te am murid moom da nga war a gore boo wéetee ak boo wéetalikoo waaw ngistal jar nay moytu te boo ko defee ba noppi it doo ci am fayu suñu borom te sa mbokku jullit wala nit mënulaa fay daal lu la war a doy wax lu dul dëgg nag ak njabootam ndax moom dafa am njaboot waaw wax lu dul dëgg moom comme son nom l'indique rek mooy wax loo xam ni du dëgg moom wala it ngay nettali loo xam ni demeewul noonu exactement ndax nit mën na ñëw tey nettali dara loo xam ni teewe na ko waaye mu am lu mu ci yokk wala mu am lu mu ci wàññi waaw moom nag dafa mel ni ci feebaru xol yi gën a garaaw la bokk ndax moom dafa yëngal aras maanaam fi suñu borom nekk la yëngal maanaam saa bu nit waxee lu dul dëgg yëf bi dafay dem ba ci kaw aras daal di présenté wu ne suñu borom man maay wax lu dul dëgg diw waaw ñaan suñu borom nag ne ko suñu borom buggalal ma diw mi ma def suñu borom daal di ko nangul ba pare malaaka yi yëpp nangul ko te it malaaka bu nekk daal di ko bindal 70 baakaar man de loolu xaw ma ko woon dama tegoon di boo defee lu bon moom benn rek lañ lay bindal boo defee lu baax ñu fulal la ko waaye ndekete wax lu dul dëgg moom 70 baakaar te baakaar bi bu ci nekk mi ngi toll ni montagne Uhud moom ci xare yi maanaam jullit yi yëpp mënoon nañ cee làqatu te duñu feeñ may imaginer loolu nu mu war a day ak ñun niñ ko suufelee maanaam nit moom facilement mën nga wax loo xam ni yow dara amu ci waaye doo tiit doo ragal waaw ci xeetu wax yu dul dëgg yooyu da cee am juróom maanaam am na buñ ci nangu biñ ci nangu mooy wax lu dul dëgg booy wax ci jihaad wala lu ci mel ni xare xam naa ni ñun suñu génération moom jarul ñuy yaakaar ci boobu ndax yaakaar naa ni fii jihaad amu fi xare amu fi waaye bu amoon daal nga jéem a nax noon bi lëre ko
maanaam mu war a ñëw fii nga wax ko lu dul dëgg pour mu dem fële ndax ngeen texe waaw loolu nangu nañ ko wax lu dul dëgg boo xam ni dangay wax pour ñu bañ laa rey wala ñu bañ a rey sa moromu jullit maanaam noon bañ laa rey wala mu rey sa moromu jullit nga ñëw wax lu dul dëgg nee nañ loolu wax bu dul dëgg bu war la waaw nee nañ nag am na boo xam ni dagan na maanaam tey jii am si mbokku taalibe ñaar ñoo xam ni neexoo ñu nga ciy dox ay jéego ngir ñu neexoowaat naan ko waaye yow moo ne kii lu baax rek lay wax ci yow dem ci kële ne ko yow kii nan ngeen mënee jote kii de lu baax rek lay wax ci yow waaw wax lu dul dëgg yu mel noonu daal nee nañ dagan na waaw am na wax bu dul dëgg boo xam ni nag maanaam borom kër mën na koy wax njabootam ngir daal di leen dëfal daal di leen dig loo xam ni xëy na sax leer na ko ni mënu koo def waaye mu leen koy dig pour rassurer leen nee nañ wax lu dul dëgg boobu lu ñu sib la waaw Serigne Touba mu baax mi nag moom nee na xeetu wax yu dul dëgg yooyu yëpp amul bu ci baax moom xam naa dafa bëgg ñu gën waaw nee na yooyu yëpp daal amul bu ci am njëriñ. Pardon si je bafouille, car vu mon niveau de stress à parler devant vous, je risque d'être un petit peu quand même, de parler un petit peu mal. J'ai commencé à m'intéresser à la religion musulmane à peu près 1 an après avoir rencontré Mamadou Cissé, qui est aujourd'hui mon mari. J'ai tout d'abord lu le livre « L'islam pour les nuls » afin d'avoir une connaissance historique générale de l'islam, puis je me suis tournée vers Internet à travers les différents sites qui parlent et expliquent l'islam, ainsi que les blogs de discussion, pour voir ce qui est rapporté sur la religion musulmane. Pendant ces 2 années qui ont précédé ma conversion, j'ai eu la chance de connaître des talibés, des baïfals, mais surtout ma rencontre avec Serigne Cheikh Mbacké. Et j'ai vu en eux tous la paix, la sérénité, la gentillesse, l'amour, le partage, tout le contraire de ce que les médias veulent bien nous montrer et nous faire croire sur l'islam. Et puis avec Mamadou, protagoniste principal à ma conversion, nous discutions beaucoup de Dieu, de la religion et Serigne Touba. Il m'apprenait et m'apprend toujours ce qu'il sait, et ensemble nous nous renseignions afin de répondre à nos questions que nous nous posions et posons toujours. J'ai aussi écouté le Saint-Coran dès que je le pouvais, et mon cœur a su. J'ai su que c'était la vérité, c'était limpide pour moi, car ces écoutes m'ont permis de répondre à beaucoup de questions que je me posais, ou même dont je n'avais même pas encore réfléchi. Mais j'avais besoin de mieux comprendre l'islam, son fonctionnement, ses règles, ses recommandations, et en rien je n'ai vu une parcelle de danger envers cette religion, mais plutôt un éveil de mon esprit, une reconnaissance et un profond respect pour l'islam. En fait, c'est une sensation. Cela se passe à l'intérieur de vous. Votre cœur sait, c'est un ressenti, une conviction. Cela ne s'explique pas. C'est comme le jour où je me suis convertie. Je me suis levée ce dimanche en sachant que c'était aujourd'hui que je devais me convertir. Rien ne s'explique, tout se vit. Je pense que pour moi, cela a été une chance de ne pas naître musulmane. Car si cela avait été le cas, je pense que jamais je n'aurais pu ressentir cet appel. Lorsque Dieu vous touche, c'est un sentiment que l'on ne peut pas oublier. Allahu Akbar. Et je le remercie d'avoir fait ce qu'est ma vie. J'ai beaucoup de chance. Je vous remercie tous pour votre écoute et que Dieu continue à tous nous guider, nous les musulmans du monde, afin d'être toujours sur le droit chemin. Merci beaucoup. que ça jërëjëf soxna Diarra merci beaucoup waaw xam nga lii dafa gën lu dul moom maanaam di nettali naan soxna Diarra a dit c'est mieux d'écouter soxna Diarra. Après les paroles qu'on a écoutées ici, ce n'est pas des paroles de Mohamed, ce n'est pas des paroles de Mam Khadim, ce n'est pas des paroles de Seigne Chonga. C'est des paroles de Sokhna Diarra qu'il a écrit elle-même et c'est juste un ressenti. Man wax ji dama ciy gën a daane yëpp mu ni nekkul looy expliquer looy yëg la yëg-yëg la maanaam yëg-yëg maanaam nit koo xamante ni dafa tàbbi ci islam di la fàttali naan la nekkul loo xamante ni dañ lay expliquer lii ak lii la mu mel ni ay mathématiques maanaam yëg-yëg kon loolu mooy li nga xamante ni jàngal nañ ko ci wax ci daal te maanaam dafay yell tamit
ñu wax ci tuuti ci li ñu xam mooy ni soxna Jaara man de barke Serigne Saliou pastéefam képp laa xam muy li ma doon wax sànq ci njëlbeen gi rek bi ñuy ñëw di taxawal daara ji parce que daayira Touba Saint-Nazaire bi ñu ko taxawalee léegi maanaam ay juróom-ñaari weer lay tollu daal ndax su ma juumul mois de mars lañ doon waxtaan ba taxawal ko te bi ñu ko taxawalee moom mii de mën naa ni bi ñu tàmbalee ba léegi guddi àjjuma bu jot ndéedéet àjjuma bu jot moom mooy ñëw ubbi saal bi comme ni ma ko doon waxee sànq di segg café gi di ko séddale jaam yi man mbir moomu dafa ma yéem ci moom te amu ci tayal xaaru ci kenn bu café gi xawee lii sax mu ni waaw café gi tey fu ñu koy jëlee café manqué na di sonj moom day sonj ci liggéey waaw loolu muy lu yéeme ki nga xamante ni tamit tudd na ko fi sànq mu ni mooy borom këram son mari sëñ Mamadou Cissé dafa nekk koo xamante ni donte ci dëkk bi la yàgg ba daanaka olofam noonu sax taw koo set li ci ëpp français moo gën a leer moom bi mu tàbbee ci daara ji tamit yàggul mais Pastef gi mu def léegi ci njàngum kuréel bi moom kawe nam xel moom wax dëgg yàlla pour indi yërmande ci daara ji sax dafa amoon xasida yoo xamante ni bindoon nañ ko ci français ñoom pour ñu def yërmande ñu koy liirantu mën a ànd ak ñun ci kuréel bi te léegi de Pastef gi mu ciy def ak njàng mi mu ciy def sëñ Ibrahima mais yor kuréel bi mën na koo seede kon loolee maanaam dañ ciy santaat Serigne Touba bu wér muy firndeel ni rek Serigne Touba amul frontière maam Seynabou Ndiaye mi dama doon waxtaan ak moom keroog waxtaan bu yàgg mun naa ma de Serigne Touba amul frontière man wax jooju daf ma yéemu lu tax mu yéem ma ndaxte moom ci boppam moom mu may fàttali man mi bàyyeekoo Sénégal bi Serigne Touba du caagi ni da ngay juddoo Sénégal ak yooyu fa Serigne Touba foo mënti nekk rek mën nga ko fay dund loolee la ma doon ñaaxaat kon xam naa transition la rek ñu bàyyi ko kàddu gi donc on va laisser la parole à soxna Mame Seynabou Ndiaye qui va nous faire son récit, qui va nous expliquer un peu comment elle a connu l'islam, comment elle a connu aussi le Sénégal et surtout comment elle a connu le mouridisme. Donc, bismillah. Assalamu alaikum. Marie-Hélène Ziar. Je voulais juste partager avec vous l'expérience que j'ai vécue dans le mouridisme avant ma conversion à l'islam. C'est en 2005, lors de mon premier séjour au Sénégal. Ce séjour a été riche en découvertes d'un autre continent, d'une culture bien différente de celle que j'avais connue, et agréablement surprise par la solidarité entre la population, le partage et l'hospitalité. Pendant ce séjour, j'ai été invitée à un magal à Touba, en l'honneur de Seyni Moustapha Mbaké, fils aîné de Seyni Touba. Arrivé pendant la nuit, il y avait des milliers de personnes ce jour-là, et des centaines m'entouraient. La ville était lumineuse et j'entendais des chants dans toutes les rues qui ont duré jusqu'au matin. Je ne comprenais pas tout et j'ignorais totalement où j'étais, mais j'étais heureuse d'y être. J'ai visité la grande mosquée de Touba, qui était très éclairée et vraiment magnifique. Je n'ai fait que observer. Il y avait des personnes qui priaient, certaines pleuraient et d'autres qui riaient, ainsi que beaucoup d'enfants qui couraient. Un Dieu que j'ignorais totalement et que je n'avais jamais imaginé. C'est le lendemain, au moment de notre arrivée à Dakar, que j'ai senti dans mon corps et dans mon esprit un apaisement total qui m'envahissait. J'étais en paix. Je n'avais jamais ressenti ça avant. Cette paix était forte et légère à la fois. C'était incroyable. C'est à partir de ce jour-là que j'ai su ce qu'est la vraie paix. Au retour en France, je n'avais pas oublié ce jour-là, cette grandeur qui m'a traversé tout le corps. Et c'est à ce moment-là que j'ai commencé à faire des recherches sur Cheikh Ahmadou Bamba. Cette paix, je l'avais ressentie au retour de Touba, la ville sainte du Sénégal, et son fondateur est Serigne Touba. Alors, je me suis demandé, mais qui est Cheikh Ahmadou Bamba? C'est en faisant des recherches sur le Cheikh que j'ai découvert l'islam que je ne connaissais pas. Plus je faisais des recherches, et plus je sentais que c'était la voie que je recherchais. Pendant presque 4 ans, j'ai continué mes recherches sur l'islam et Cheikh Ahmadou Bamba, jusqu'au jour, pendant un autre séjour au Sénégal,
j'ai senti que c'était le moment de me convertir à l'islam et de faire mon pacte d'allégeance, comme nous l'a recommandé cher Ahmadou Bamba. Vous savez, c'est Dieu qui m'a aidé. Alhamdulillah. C'est Serigne Touba qui m'a appelé. Jërëjëf Serigne Touba. Je n'avais pas peur. Je savais que le chemin que je suivais était ma destinée. Face à Serigne Moustapha Mbacké Imam, dit Borom Sam, je me suis convertie à l'islam et fait mon pacte d'allégeance. Depuis ce jour-là, il n'y a pas un jour que je ne remercie pas Dieu, ainsi que cher Ahmadou Bamba et même cher Ibrahima Fall, et mon vénéré guide, Serigne Moustapha Mbacké Imam, que j'aime beaucoup. Ma conversion à l'islam a été un des piliers les plus importants de ma vie. J'en suis consciente et convaincue que tout musulman est sur le bon chemin. Jërëjëf. asalaam waaw kay sant sëñ Tuubaa baax a baax yaakaar naa ne ab soññe la rek ndaxte ñun ñi ku ci nekk tey jii Sénégal nga juddoo màggee fa yoroo fa waxuma la say maam waaye si juróom-ñaari maam yonent ci lislaam la judd rawatina ñu doon ay murid fii nag ñu am ay témoin moo xam ne wax dëgg fa yàlla ñun ñi ku ci nekk tey jii dañoo waroon a jébbalu sax ci ñoom ndaxte mën naa wax ni leer bi nekk ci ñoom sax ba ma tudd dañ ko xoolaat ñun suñu bopp donc kooku ak cant la loo xam ni kenn Sëriñ Tuubaa bi ñu wax lii la cee doy donc nekkaat ci wax sax xam ne dana guddal donc nous remercions tous les participants surtout Mame Seynabou Ndiaye et Sokhna Diarra aussi Khadijatou aussi Mohamed aussi qui n'a pas arrêté de pleurer mais bon comme on dit c'est un remerciement donc c'est un cœur complet nous n'arrêtons pas de remercier toutes les personnes qui ont intervenu sur les différents points. Donc nous allons laisser la parole à Mohamed de continuer sur le programme. Merci encore. jërëjëf Imam Taye jërëjëf Imam Taye waaw yaa waral bis bi Faye jërëjëf waaw kon xam naa rek on va vous inviter à rejoindre vos classes en vous remerciant de contribuer pour le témoignage jërëjëf ci waxtaan bi waaw kon xam naa waxtaan bi dañ koy yeggale sëñ Bassay mu Touba Orléans moom mi ñu war a fàttali lan mooy kennal Serigne Touba. tey jii moo di borom jamono di xalifa Serigne Touba Sidi Moukhtar di ñaan yàlla mu bàyyi ko fi mu yàggal ñu ñi ngi sant tamit Serigne Tako Mbacké mi nga xam ne moo di kilifay jotaay bi ak tamit Serigne Cheikh Mbacké imam bi nga xam ne si ci moom la yàlla jaarale li ñu naan une intuition divine ba ñu taxaw di su mel maanaam moom la yàlla ilham bis bi bisu cant Serigne Touba bu ne yàgg naa koo dégg bis bu nekk yàgg naa dégg murid di ko taxawal waaye bisu kennal Serigne Touba te mu jot te yàgg ko jot lii moom ba mu ko déggee dama ne nopp daloo ci. jërëjëf Mbacké. Mbacké kon ñu di la sant tey ñaan yàlla nga daje sa ngërëmal maam li tax nga taxawal ji. balaa may tàmbalee ci li ma waxtaanloo dafa am loo xam ne si ay kàddu seede ak cant yoo xam ne nii dama ko bëgg a yëg ji tàbbal ko ci kenn ci soxna yi doon def ci témoignage yi muy soxna Mame Seynabou Ndiaye daa am loo xam ne si nag dama ko xam te fekke ko te mu am ay seede soxna si day taalibe bu sëriñam gërëm te sëriñam moo ma ko wax li may wax géntu ma ko jeneenu ma ko Serigne Moustapha Mbacké imam moo ma wax ni ma Mame Seynabou Ndiaye taalibe la bu ma gërëm te kenn la ci ma seedeel ko tamit li ñuy wax saa sifaatu murid saadix sifaatu saadix murid bi ci njëkk mooy as-sidqu fi muhabbati shay'ihi abad muy dëggu ci bëgg gi nga bëgg si sëriñ yàlla seere nañu sëñ Tuubaa seere nañu te maa ngi seere nañu dafa jeex takk Serigne Cheikh Mbacké imam Serigne Moustapha Mbacké imam bu doon daa am tabat du ko dal dama naan daa Serigne Moustapha imam lii maa ngi koy seede
borom këram ji toog seedale bi mu xam ne dañuy toogee seedale bi li ma ci mën a wax bëri na waaye foofu laa yem ndax ab taalibe mbootu sëriñam te mboot dees koo weer li arab yi naan al waladu sirru abihi waaye tamit mën nañ ne ak tilbisu sirru cheikh bi taalibe mbootu sëriñam ndax day simmiku ci moom di def ci moom ku ko xamoon démb xam ko tey xam ne dañ koo dëggal gërëm nag bu yàggee da ngay jot nit ñi waaye yàlla na ko yàlla musal ci cet ak ci bët ak ci làmmiñ ci barke borom ba barke alxuraan ci barke wuy njëkk kon ñu wax ci li nga xam ne si moo ñu fi dajale muy di kennal Sëriñ Tuubaa wax ci lu yomb la waaye wax ci tamit lu jafe ndax di tëb lu tëb kennal sëriñ bi dafa am fu mu jaar am lu doon jaay mu fay te njëg jënd ko moom ko ba tax mu raw ñëpp li waral loolu mooy yàlla dafay wax ci alxuraan ni wala tashtaru bi ayatillahi samanan qalila samay signe bu ko kenn jaayee njëkk loo xam ne si maanaam du njëkk lu foor li alxuraan naan ne vendez pas des signes à vil prix Sëriñ Tuubaa mu doon góor yàlla boo xam ne si li mu doon wut ak lañ ko proposé woon dafa wute ndaxte bu mu defee xalwatoon boobu ñuy tudd ci Daaru Xudoos duñ ci dellu soit yoon ci lañ ko proposé woon mooy martabatul xutbaa bi waaye moom la nga xam ne si moo doonoon ambition moo doon koo xam ne si dafay bokk ñi taxaw Rasulullah sax ci moom dàkk loolu la mujj dàkk martaba boobu la mujj dàkk mun na ko suñu borom defal jaayante bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko ñu jàng ci alxuraan ni suñu borom dafa ne inna lazina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna Allaha yadullaha fawqa aydihim ñu jaayanteeg yow mel na ni jaayante na noonu jaayante nag seen borom Sëriñ Tuubaa nag mënul na jóg yegg ci borom waaye ay teggi na tax mu jaar ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndaxte nee na yàlla moo ko tegtal yàlla boromam ba ci yàgg borom ma tegtal ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam loolu nag bu dara lu procédure rek li ñu naan procédure moo waral loolu waaye sëriñ bi doon na li mu doon lu jiitu mu jóg ci sàkkoo doon li mu doon loolu nag li mu bëgg a firnde mooy lenn li mu bëgg a leeral foofu mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo sàkku ci yàlla Sëriñ Tuubaa ñëw liggéey raama rasulillahi billahi bay boobu dégg ngeen ko jarul ma gis yoon bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo sàkku ci yàlla Sëriñ Tuubaa ñëw liggéey ndax Sëriñ Tuubaa dafa doon loo xam ne si tey li ñu naan l'homme de la situation Sëriñ Tuubaa moo doon l'homme de la situation ci jamono de ndax sëriñ bi dafa ñëwoon pour sauver l'humanité ci nag dañuy toll jamono joo xam ne si jamono contexte yi daan tax yàlla daan yónni yonent yi dafa doon jamono yoo xam ne si àdduna dafay jaxasoo nit ñi toppatuñ yàlla gëmatuñ dara di jaamu xërëm maanaam daal àdduna dafay dem ba doon ngeen baawati ne lu ñu tukk suba nu sànni ñëpp fàtte seen borom jamono yooyu moo daan tax yàlla daan yónni yonent li am te wér te wóor mooy situation yooyu du fi jóg la taxoon yàlla yónni woon Rasulullah moo tax yàlla indi Sëriñ Tuubaa ci gox bu mel ni Sénégal wala Afrique noire ngir mu tegaat nit ñi ci loolu ci ni ñu Sëriñ Tuubaa sauvé rek laa bëgg ci loolu laa bëgg ñëw ba tax ñu war ko kennal ni ñu sauvé mooy jamono yooyu ceddo yi ñoo yilif réew mi di rey sëriñ si di nangu jabaru jàmm yi di def moyal maanaam mot bi ñi ci bépp anam la
Cheikh Mbacke imam kàddu gi moom ak sëñ Bass am kàddu yoo xamante ni tamit sëriñ Ibrahima Sarr dina ko ci sànni incha allah loolu yëpp ñu tënk ko ci fanweeri minute buñ noppee ci loolu ñu mën a def zikru la daal di xéwlu après defar saal bi mën a yeewu mbokku taalibe yi ndax saal bi war nañ koo joxe ci minuit incha allah kon xam naa rek du ñu yàgg loolu ci kàddu yi dañuy jox sëñ tàkku rek incha allah mu am kàddu soññ yu muy def kon Mbàkke bismillah. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi ajmain ayyuhal ikhwatu wal akhawat yuhayyikum bi tahiyatil islam qailan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokki jullit yi mbokki lislaam yi mbokki taalibe yi mbokki Touba France Touba Nantes mbokki CNRS maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant ci turu suñu kilifa bu tedd ga Serigne Sidil Mokhtar Mbacke yàlla na fi yàgg tànn ak yow ci ndigalu Serigne Abdoulahi Mbacke yàllaay buur muy xalifatu Serigne Mor Diarra Mbacke ak ci ndigalu kilifa bu tedd ga Serigne Moustapha Mbacke Abdoul Khafour di leen nuyu kenn ku ne ci tur ak sa sant ci seeni tur ak ci seeni ndigal nga xam ne bis bii nga xamante ne Serigne Cheikh Mbacke mi ngi koy amal fii muy bisu kennal Serigne Touba bis boo xamante ne ñoom ñi kilifa yooyu di ay kilifaam la ci njëkk yëgool ñu jox ko ci ndigal jox ko ca ñaan loolu it bokk na ci li sabab sama teewaay fii tey ci bis bi teewal leen fi yor seen kàddu ñooy fi ci seen ndigal am na sax ñeneen ñoo xamante ne ñoom laa waroon a àndal te ñu waroon fee ñëw ñu bokk ci njabootu sëriñ bi waaye yeneen i ndigal dab leen ci diggante bi looloo waral teewuñu waaye maa ngi leen di jottali ndigali kilifa yooyu di leen jottali seeni siyaar ak seenu cant ak seenu ñaan ci bis bi di jiital ci nuyoo bi Serigne Cheikh mi nga xamante ne moo ko amal te taxawal ko te muy bisub sant yàlla te muy bisub jaamu yàlla di bisub ñaan yàlla suñu borom di nuyu it Serigne Ibrahima Sarr mi sama wet di suñu mbokk ndax suñu bàgg na ko jur waajuram doomi Serigne Abdoul Khafour la muy satub Serigne Mor Diarra di nuyu Serigne Bassirou mi toog ak mbokki taalibe yi fi teew yëpp kàddu yi nag kàddu cant la ak kàddu soññee yu bàyyeekoo ci kilifa yooyu daanaka ñi nga xamante ne jël nañ fi ay kàddu li ñu waroon wax lépp wax nañ ko te muy wax ju jub di lu sell te lu leer lu tegu ci diina ak xam-xam ak li nga xamante ne moo ñu ñor muy Serigne Touba Xaadimu Rasuul mi nga xamante ne moom la ñuy kennal tey te kennal ko it war ci fànn gu ne ndax na mu kennalee boromam war naa mën a taxit fuñ toll di ko kennal ndax kennal boromam moo ko yóbbu Lambaréné ak Mayumba moo ko yóbbu Gànnaar moo ko yóbbu ci yenn résidence surveillée moom lañ ko téye woon Njaaréem kon te fépp fu mu mën a ne di fa kennal boromam it tey jii barab boo ci jaar suñu borom wane na ne moom Serigne Touba ma ko doon kenn la ci kaw suuf ndax booy xool ñi nga xamante ne tey yàlla ci moom ñoom la jaarale nattu bi ndax wax na ne sababu xaybati anna allaha arada an anala min ujaha dafa am lu ma bëgg sama borom mu di ko jaay njëg gi nag mooy natt yi ñu may teg natt yooyu na nga xam ne suñu borom da koo teg amu ci benn natt boo xamante ne faatul bakkan te natt yooyu benn bu ci ne tegoo na ko te njariñ bi tey ji ñu ñoo koy jariñoo ak lislaam Serigne Khadim Mbacke mu baax mi dinaa dégg muy wax naan Serigne Touba fa mu nekkoon di jaamu yàlla ba lislaam bi bokkaroo ci moom bu boole woon ak lislaam ak leneen na lislaam bi bokkaroo ci moom loolu ma ko boole loolu noonu lay bokkaroo ci Serigne Touba tey waaw te loolu li ko waral mooy kennal gi mu kennal boromam rek kennal ko it ci fànn yëpp waaye Serigne Touba bëgg xam tuuti ci moom loola foog nga dugg tuuti ci histoire te histoire bi du sori dañu xool ku mel ni waajuram bu jigéen ma soxna Jaara Buso noonu it la kenn lewoon boromam ci digganteem ak Serigne Mor Anta Sali muy waajuram kon nga xam ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul fi ko yàlla jaarale kenn ku ci ne
la nga doon def mooy liggéeyal yàlla ak jaamu yàlla ak kennal yàlla. ndax Cheikh Mouhamadoul Bachir bind na ci Minanul Baaxil Xadim wax ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ak Serigne Mor Diarra Mbacke mi magam daan nañ taxaw di naafila ci pëncum Poroxaan te booba tollooguñu ci dugg daara di jàng alxuraan. te loolu la ko waral mooy adabu saalakin yi nga xamante ne moom la seen waajur bu jigéen bu Maam Jaara Buso daan waxtaan ak ñoom loolu teel a dugg ci ñoom fees seen xol ñu taxaw di naafila te boobu duggaguñ ci daara di jàng alxuraan. kon loolu lépp ay mandarga la yoo xamante ne Serigne Touba da ci daan taxaw di kennal boromam. kon lu yàgg la laata yéen bi tegu ci kawam muy barab ba mu feeñee di barabu xam-xam di barabu tarbiya di barabu liggéeyal suñu borom ba yàlla dogal lam dogal ci Serigne Touba ba mu liggéeyal boromam it ba yàlla fayee ko li mu ko fayee ba képp koo xamante ne yaakaar nga ko it foo ne ci àdduna bi dafa liggéeyal Serigne Touba dafa dundal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon yéen ñi nga xamante ne yéen a fi ne jàpp ci bis bi Serigne Cheikh woote ko di kennal Serigne Touba ngeen ànd ko moom du ko ci kenn rek ñu ngi leen ciy sant bu baax te di leen ñaanal lépp loo xamante ni yóotu ngeen ko wala sàkku ngeen ko ci wala fu ngeen ne suñu borom kennal leen ci barke kennal boobu ngeen kennal Serigne Touba. ndax am na ci loo xamante ne ci tënk bu gàtt rek war naa mën a dalal xelu ñëpp ndax wax nañ ne moom Cheikhul Khadim biñ ko yóbboo Gabon yóbbu ko exil am na ci ñenn ñoo xamante ne dañ ko daan garder daaw ñu ko bàyyi sax mu féex te ña nga xamante ne dañ faa nekkoon di ay tubaab di ay chef dañ leen waxoon ne kii ñuy wax Momadou Mbacke bu mu leen wax lu ngeen def bu leen ko may jàmm te de leen ko mettital te dina doon koo xamante ne saa su ne dina yëndu ci fitna di ci fanaan bis muy dox ba dàll bi dagg moom sëriñ bi mu taxaw am ci koo xamante ne mu ngi koy xool ci nasaraan di ko xool mu xam ne dàll bi dagg moo tax sëriñ bi nangoo tuta dox ci sobe si mu taxaw tàllal ko loxo bi sëriñ bi yëkkati dàll bi teg ci mu jël paakaam dagg ci deram defaraat ko dàll bi jox ko sëriñ bi na ko doo ko rëccu de am ñu tamit boole kook seefam ne ko kii de gis nañ ko mu lebal njëkk ki ñu fi indi Serigne Touba bi ñu fi indi kii lebal na ko njëkk ñu jël waa ji daal di koy exilé yóbbu ko ci beneen camp génne ko mu dem waaye nag wëlëri gi mu amoon ak Serigne Touba daan tax muy bindanteeg moom ay leetar ba bi Serigne Touba ñibbisee ba nekk njaaree bi muy bindanteeg moom mu gi Serigne bi déggatu ko fenn bis moom Serigne bi mu toog wàllu tàkkusaan di tàngal café daal di muñ laaj frais yi ne leen xanaa sama muñ teggi de jaaxal na leen ñu ne ko waaw Mbàkke mu nettali leen lii mu leen nettali ci diggam ak tubaab boobu ne leen dama ko gisatut ci kaw suuf te xool it wàllu càmmoñ gi moom daawul tudd safara wàllu càmmoñ gi la daan wax muy sawara gisuma ko ci ma xool ko ci wàllu ndeyjoor bi muy àjjana ma gis suñu borom teg ko ci njoowaanu rus di ko joow biñ ko ba ma ko laajee lu leen defi mu ne ma njekk googu jëf jooju ma la lebaloon moom la ma suñu borom fay lii bi ma faatoo waaw kon nag yéen ñi sax ci di ko liggéeyal kon suba ngoon seen xel war naa mën a dal am naka la xel kon te ñu xam ne it mënuñoo def ci kaw suuf lu ëpp liggéeyal Serigne Touba mënuñoo def it lu gën a màgg liggéeyal Serigne Touba mënuñoo def it lu gën a kawe liggéeyal Serigne Touba ba tax na Serigne Cheikh mi koo xamante ne sa teraanga àdduna ajuwul ci sa coono sag àjjana ajuwul ci sag jaamu yàlla kooka loo ko defal ci lislaam fayoo ko genn wàll gi ba tax na initiative bi mu am ci kennal Serigne Touba boobu ci moom képp rek boo ci xoolee xam ne Serigne Touba kenn la ndax àjjana yàlla da koo dig ñi koy jaamu ku la ko mën a fàggul nag te ajuwul ci sag jaamu yàlla teraangay àdduna nit mënu ko am te doo liggéey ku la ko mën a fàggul te ajuw ko ci sa coono àdduna kon kooku bu la liggéey leneen wala mu la leneen war ngaa mën a xool ci jëf yu bari yooyu rek nga xam ne kooku kenn rek la kon nag lii mu woote ñun ñi ay mbokkam ànd nañ ko moom te du ko rafetlu moom it yàlla dogal ci moom nii mu mel nii nii ngeen ko gisee nii la mos a mel ndax waajuram ba Serigne Moustapha Abdoul Khafour ci lii la nekkoon ba ñu bari ñu ngi ko xamee ci Serigne Moustapha Imam ba jumaay sànq laa ko laaj naan ko waaw Cheikh Moustapha ñaata at la jiite Porokhane waaw mu ne ma bu jumaa ja paree rek ba mu fay ba muy jotaat leen ndigal moo ko daan jiite ndax Cheikh Mouhamadou Bachir bañ ko joxoon moom Serigne Touba ndigal yooyu mu continué ak Serigne Moustapha Bassirou te ba tey ndigal yooyu ci la continué ba tey mu feeñee ci barab yooyu kon nag li olof naan ku nekk li nga nàmp moom koy toqamtiku lii ci la judd ci la màgg ci la yor lii la xam ba bi nga xamee ne dem na it ba doon ba am njàngam jeexit lépp it mu taxaw góor yàlla bu mag ba Serigne Abdoul Khafour Mbacke nga xam ne doomi Serigne Mor Diarra la woon te bokk ca mag ña
ndax wax na ne Serigne Touba ko tudd moo ma feral kon kooku ca mag ñi la te buñ ko doon seet ca mag ñi ci ñu gën a mag lañ koy seet waaw ndax am na ci loo xamante ne duñ toog di ko détaillé ndax loolu du sababu bis bi li sababu bis bi mooy kennal Serigne Touba kennal Xaadimu Rasuul kon nag loolu mooy li nga xamante ne moom lañ doon leeral suñu diggante ak moom digganteem ak ay kilifaam yi nga xamante ne ñoo koy def te rafetlu lii ba tax it ñu yebal ñu fi ñu teewal leen fi di leen seereel it ne lii muy liggéey yéen fii ci Saint-Nazaire ak ci France ak fu mu mën a doon ci Europe loolu la tàmbalee Sénégal ndax bis bi nga xamante ne waajuram ba Serigne Moustapha Abdoul Khafour daf na ko jëwriñ cant gëm njëkk def Liberté 4 daf maa woo téléphone waxtaan ci ak man damaa bëggoon nga ñëw ci kon du tey laa mos a mokk bokk moom jotaay du tey laa mos a mokk moom bis kon lii lu yàgg la ci moom lu mu yàgg def la lu mu yàgg taxaw la yéen ñu ko ciy jàppale nag jàpp gi na ànd ak jàpp joo xamante ne yàlla moo tax te xam ne Serigne Touba mooy fay jëf ju yàlla tax ndax yàllaa ne alalu jullit ñi ak bëgg ñu jullit ñi ak doole jullit ñi jënd naa lu ci waay ñàkk tama tax man yàlla maa koy fay kon nag jàpp gi na yàlla tax liggéey bi na yàlla tax topp gi na yàlla tax ndax kenn ku ne am nga wasila ndax booy xool waa kër Sëñ Bassirou nga fi waa kër Cheikh Béthio yaa ngi fi waa kër Mame Cheikh Ibrahima Fall yaa ngi fi waa kër Cheikh Modou Kara yaa ngi fi koo xool rek am nga fi tey ab taalibe boo xamante ne mi ngi fi te loolu lépp Serigne Touba moo leen boole tënk Serigne Touba lañ bokk yaakaar Serigne Touba lañ bokk gëm waaw tey woowu leen ci leen lu mooy Serigne Touba xëccu leen ci leen lu mooy Serigne Touba kon nag nañ bokk ànd te sellal ànd bi te rafetal ko te jàpp mu dëgër ngir Serigne Touba ndax lépp loo gis ci benn lay tàmbalee te barab yu mel ni woote fi dajale mbooloo jafe na metti na waaye yéen ñi nga xamante ne jaral na leen ngeen bàyyi seen i pas-pas bàyyi seen i yitte bàyyi seen i liggéey bàyyi seen i lépp ñëw fi Serigne Touba mi mën a fay te am fay yàlla leen fay boppam te taxawu leen it ba seeni soxla yi nga xamante ne moo leen indi ci dëkk bi moo xam kuy jàng la moo xam kuy liggéey la kenn ku ne la nga bëgg nga am ko ba dootoo fi soxlaa sax jaarati fa nga jëm soxla ko fa nga dellu fa ci jàmm yu bàll say teranga wala say diplôme barke Cheikhul Khadim li des nag mooy suñu mbokki Baye Fall ñu waxtaan ak ñoom tuuti ci Baye Fall ndax ak Baye Fall weesul ak taalibe weesul ak Baye Fall du kii daa sant Fall kii daa sant Mbacke ndax Cheikh Soy bu Mbacke moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ku ne xam na ci charia ku ko xool li mu bind ak li mu jàngale xam ne weetul benn yoon charia bañ na ko ba weeru koor la gën a àdduna lépp ko la wàcc liggéey kon kooku lépp moom alxuraan la ak sunna bu jëkkatee doomu ju jigéen may ko sëñ Modou Fall lu Fall muy xalifa Cheikh Ibrahima Fall kon xam nga ne xaajalawut yoon bi xam na ne yoonu Serigne Touba lépp benn la te li fi jariñu mooy ak taalib ak ub liggéey waaw Cheikh Salim Mbacke bu baax ma yàlla dolli leeram diggam teem ak waa kër Cheikh Ibrahima ba nataal bi ñu wane léegi moo ko sëñ Modou Amin Tafal ku ne gis na ko ci appelé ci àddiyee ji ñu doon jëbali ji rek waaw nga xam ne yoonu murit loolu moo ko sos muy liggéey te maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee ci Serigne Touba di wax ak moom Serigne Touba xas jox ko mu xas delloo ko maam Serigne Touba da ko ne na nga xam ne lu toll ni karaw bu nekk ci sa xol ci bëgg àdduna wala bëgg njaboot boobu nga seeti keneen maam Cheikh Ibrahima Fall na ko lu toll ni karaw nekkul ci sama àdduna nekkul ci sama xol ci bëgg àdduna wala bëgg njaboot bu yàlla gàttee siraat ci kaw jaal na ma ba nit ak jinne yam bis booboo tax may toppee kon am na loo xamante ne yoonu murit cosaan la ci muy liggéey bi ñuy def ba noppi liggéey bi bokk ci suñu jaamu yàlla ndax Serigne Xaadim dafa bind ci téereem ba ne ataas balal amal jibilatan wa tabihatan lil muridina kaafa nee na jëf ci murit kenn du ko nawee buñ gisoon kuy taxaw fii di raxasin daf di jon yi karo di liggéey suba ba ngoon buñ ko rombee ñu ne waa kii du noppalu buñ ne murit la duñ wax dara xamoon nañ ko rek lañ ciy teg ndax ñoom rek àttan coono bii te mooy xool tey ñi nga xamante ne jiitu nañ fii ci Europe di liggéey doon ay moodu wala ay leneen ñëw fi di liggéey di jaamu yàlla tënku ci Cheikhul Khadim boo demee tey Sénégal seeni teranga am nañ ko ba ngay sëkk waaw ndax la nga xamante ne moo leen tënk mooy mbootum liggéey boobu nag moo yor àdduna moo yor jamono moo yor lislaam rawatina nag boo doonee ndaw ndax la nga mën ci bi ngay ndaw doo ko mën ci bi ngay mag jot gi ngay am ci bi ngay ndaw doo ko am ci bi ngay mag kon nag bu la yàlla dimbalee ñu baree ngi fay ay millions pour ñëw mënu ñoo egsi seeni moroom a ngi jaar ci ay gaal ba faatu ci biir géej gi kenn gisatu leen ngir bëgg egsi bi
yéegi yàlla dogal na xëcc leen ba ngeen egsi tënk leen ci mbooloom Cheikhul Khadim na ngeen xam ne ngeen am mooy lan te góorgóorlu ndax dëkkuñu fi te ñi fi nekk ñu fekk leen fi àdduna du yàgg ba nu mel ni ñoom mënta ne àdduna du ñàkk it ba suñu objectif doon seen objectif sànq dama ci wax ak benn mbokk taalibe ne ko booy xool ab tubaab yorul ndey yorul bàyyi bu ko soxnaam sonalee mu dem bañ na ko sax ba léeg-léeg lien bi tax mbir dagan muy ab sëy du ko booleeg sax nit dañuy nekk rek bu nekk nga neexatut ku ne daal di avancé dem sa yoon waaw nga xam ne yow munoo am soxna sulew mukk te may la ko ci farata ak sunna munoo nekk jigéen mukk te may la ko ci farata ak sunna kooku boo ko bëggee roy ci na muy dundee du sotti loo def bàkkaar la loo def sobe la koo xamante ne bàyyi nga sa ndey bàyyi sa bàyyi ay bokk yorub sëriñ am lu la ci war kooku munoo dund nit tubaab ndax moom fi mu ne booy waajur màgg tey maison de retraite leen di yóbbu duñ ko tànkal duñ ko sonal te ñun suñu mbokk ak suñu waajur bu ñu ko yàlla mën leen ñoo leen yor ba ñu faatu kon dañu war tegu buñ fiy ñëw ñoom waru leen ñoom ñu fi fekk kon nag duñu ay royuwaay ci ñun te nii nga xamante ne ñaari soxna yi toogoon nañ fi témoigné ko loolu ndimbalal Serigne Touba la te seen ndimbalal Serigne Touba ci yéen ñii la war a jaar kon nag yéen a war a sellal yéen a war a dëggu yéen a war a tegu ci yoon yéen a leen war a jàppale ba ñu xemmeem Serigne Touba di gis Serigne Touba ak Cheikh Ibra ci yéen ba di leen roy di dugg ci lislaam ndax Serigne Touba wasaare lislaam li ci ëpp ci mbokk taalibe yi rek lay jaar kon nag da ngeen xam ne kenn ku ne foo mën a ne missionnaire nga fa foo mën a ne élément Serigne Touba nga fa foo mën a ne ambassadeur Serigne Touba nga fa koo xamante ne nag bu xoolee ci yow yoon wi gis ci gàkk wala bu xoolee ci yow ci yoon wi xeeb ko wala mu wax ci lu ñaaw war ngaa seetaat sa bopp te sell te tegu ci yoon nga xam ne it am na loo xamante ne gënalul lislaam gënalul Serigne Touba te Serigne Touba nekkal fi yenente bi fi yenente bi sallallahu alayhi wasallam nekkatoon ñu di ko xoolee yenente bi di ko xoolee yàlla loolu képp ko fi bàyyi woon yeesalaat sunna yenente bi yeesalaat l'islam teg lépp ci yoon booy xool ci cadre étudiants yi booy xool tey façon branche bu ne ñu ngi koy jàng ci Europe façon diplôme bu ne ñu ngi koy am ci Europe te loolu avantage mouridisme la ndax tey jii kenn ku ne ci ñooñu borom xam-xam yu mag yi ñu ngi posé wu question ci mouridisme mooy lan te booy xool ay M6 ak wala yenn chaînes yu mel ni ñoom diffusé nañ fa ay film yoo xamante ne wax ci loo xamante ne dëppoowut ak lu yoonu murid doxee te teguñu ko ci dara lu dul yàq ak xeex kenn yéen ñii fi nekk ak ñoom nag dëkk ñoom it yéen lañu war a gis exemple boo xamante ne ku doon xool wala ku jaxasoo yéen xam ne loolu ñuy wax ñoom ak li gis yéen bokkul ñoo ngi jégalu ñëpp di sant ñëpp di ñaan bis bi it doon tàmbali boo xamante ne suñu borom dana ko yaatal te fulandi ko jéggal ñu suñu bàkkaar defal ñu ci ay xéwal di sant bu baax di santati Serigne Cheikh Mbacke di ko ñaanal gudd fan ak yëpp mu dund fan yi nga xamante ne ay maamam dund nañ ko barke Mbacke bu soobee tàbbi ci moom te lépp loo xamante ne yéene na ko liggéeyal maamam di tedd di Serigne Touba ak Serigne Mor Diarra suñu borom defal ko ko ndax Serigne Mor Diarra Serigne Touba defal na ko xéwal ndax mus na ko waxtaan ak moom ndax sëñ Sam la ko daan wax mosu koo saalawlu naa ko sëñ Mor Diarra na ko sëñ Sam mu ne ko Mbacke mu ne ko mboolem li yàlla bind ak lu mu mën a doon ci àdduna man la ñuy déglu waaye man yow rek laay déglu kon kooku borom cër loolu waaw cër boobu nag boo ko gisul futteeku doon Baye Fall doonu taale bi di liggéeyal sëñ Touba kooku ñaan la ko rek moo la war ak soññ ko ndax man dama ko toog ñaan ko sama roy waaye la ndax man nit bu ma gisee moom passé am dévouement songu Serigne Touba bañ koy may ak dara man kooku daf may neex daf may saf ndax Serigne Touba fi ne moom lañ am te amuñu leneen lu ëpp valeur ci kaw suuf duy kër duy oto duy soxna du dara suñu valeur mooy Serigne Touba kon nag ñoo ko war a valoriser kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jégalu ci kàddu gi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñu ngi santaat yàlla bu baax di jëm ci yeneen donc tedd ba sallallahu alayhi wa sallam sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha suñu yaakaaru tey di yeesal suñu laxasaay ak suñu njëppal ci suñu Serigne Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké imam ñaanal suñu yàgg ci loolu tànn ñoo ngi jégalu ñëpp di baaloo ak ñëpp xam naa waxtu wi comme ndab dañu te jotaay bi liñ ci waroon na def yëpp fi mu ne mat na ndax ki nga xam ne mooy Serigne Takku Mbacké mii di kilifa jotaay bi yor kaddu ki nga xam ne mooy sëñ Sidi Mokhtar Mbacké nga xam ne am na benn sëtëm boo xam ne ca moom la nekk waroon a teewe jotaay bi suñu borom dogal mu nekkoon ci ndigal ba teewul moom mi moo boole ndigal loolu ak loolu sëñ Moustapha Mbacké imam mi nga xam ne léegi biñ ko jotee ci bëccëg daf nañu sëñ Takku nañu teewal foofu ñu teewal ko fii ci Dakar
ndax soxna Faati Mbàkke moom Cheikh Mouhamadou Diarra bi nga xam ne mooy maamu sëñ Takko mi di waajuru Alaaji Xaadim bis bi Cheikh Baba Gis di def ca Dakar tey moom lañ ko tudde sëñ bi moo ko jotee mu ne ma sëñ Takko na ma teewal foofu ma teewal ko fi kon yooyu yëpp nga xam ne dajale na ko tey muy ndigal yooyu teewal leen fii sëñ bi matale na loolu waaw bu ko defee loolu day tax ñu gën a rafet njort bu baax ci ne li ñuy def ñu ngi ko teg ci ndigal ndax bañ ko tàmbalee rek lañ ci waxtaan ak sëñ Cheikhouna bu daal ci waxtaan ak ki nga xam ne mooy Cheikh Sidi Mokhtar mu rafetlu ko lool ba noppi itam jox ñu ci ndigal waaw tey maanaam yëg na bis bi xam na itam fi nga xam ne fi la gaa yi toll ci liggéey bi kon loolu mat na li nga xam ne mooy solos bis bi nga xam ne moo taxoon ñu taxawal ko sëñ Bassirou Ba mii di sunu mbokkum taalibe lépp matale na ko yaakaar naa li ci aju woon ci côté boobu lépp matal na ko loolu nag weesuwul li ma ko wax démb ci téléphone rek ne ko man li ma gëm di ko dund mooy sëñ Tuubaa dama koy kennal ci sama xol loolu dama ko gëm di ko dund waaye nag mbir léeg-léeg nga koy dund ci sa xol day dem ba day fees ci xol bi ba balle ci cër yi su ballee ci cër yi nag day dem ba faw mu génn ni tubaab yi def nga xam ne léeg-léeg bu ñu amee lu leen sedd seen xol dañuy yuuxu pour kontaan te gi génn ñu mën a nekkaat nit loolu moo ñu dal te loolu waaw bi ñuy suñu borom di ñu dimbale ci baaxam di ko dugal ci suñu xel mi maanaam ay guddi la ñu jékki-jékki rek waaw toog nii ba yàgg rek mu mel ne suñu borom dañu cee dimbale rek xalaat loo ñu ko looloo waral nag ba xalaat ba ñëwee rek ñu daal di am yéene nag bokk kook suñu mbokk taalibe yi daal di xalaat ne war nañu ko mën a tàmbalee fii defe ko fi loolu itam soo gisee li tax ñu xalaat ko mooy dafa am suuxat bu ñu gis fii ak aspastif ak njàmbaar boo xam ne ñi fi nekk ñu ngi koy góorgóorlu te sëñ Saliou waxoon ne maa ngi dem waaye su ma gëstoo képp ku ma gis ngay góorgóorlu dinaa la tàllal loxo dimbale la ñu gis loolu fii am yéene nag maanaam Serigne Touba dugg si ci gox bi waaw ñu yéene leen ko itam loolu xalaat ko tàmbalee ko fii waaye mënoon nañ ko itam tàmbalee ci yeneen gox yi nga xam ne fa la ndong yi gën a bëree pour maanaam sàkku ci mu gën a xumb ak yooyu waaye am nañu gis fii ak loo xam ne yéene nañ leen ko moo tax ñu xalaat ne war nañ ko mën a tàmbalee fii waaye fii ku ne xam ne ruqe na bu doon foo xam ne pour xumbal ko wala feesal ko rek mënoon nañ ko defee ci yeneen barab yi nga xam ne fa la ndong yi gën a bëree kon su ko defee loolu mooy solos bis bi sëñ Bassirou yaatal na ko bu baax a baax a baax lu ñu ci war a wax ci côté boobu li ci des nag mooy di sant ak gërëm ñi nga xam ne bàyyeekoo nañ fu ne di ci jiital sëriñ Takko mi nga xam ne démb la teew ànd ak soxna Maane mais toog bàyyikoo ba Lyon ñëw teewee yëpp ñoo ngi koy jaajëfal di gërëm itam ñi nga xam ne ñoo bàyyikoo nant góor ñi ak jigéen ñi ñëpp ci tànn kenn ci soxna yi rek muy soxna Faama Mele toog di yaay Fall ma wax ko keroog nant ne leen soxna si dafa nekk koo xam ne day may fit tu tànk yi waaw ndax lépp lu ñuy liggéeyal Serigne Touba dama koy gis mu ne ca ba jeex tàkk te loolu day tax tu tànk yi maanaam gën a am fit kon soxna si ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm te itam di ko wax ne bisam bi muy waajal mu bis Serigne Saliou boobu ñu ngi koy bàyyi xel te itam bëgg itam bu ñëwetee ñëpp jàpp ci surtout waa Saint-Nazaire ñu àndandoo ñoom ñëpp jàpp ci fas yéene boo jàppale ci liggéey Serigne Touba boobu ak ñoom Serigne Bassirou bi ànd ak ñoom Bamba ñëpp ñi nga xam ne bàyyi ko nañ ci yenn dëkk yi ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di gërëm bu baax itam ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci dëkk bi waaw sëñ Bassirou wax na ko léegi loolu laa ko waxoon ne ko na ma jottali kàddu yooyu ñoom ñi nekk Saint-Nazaire bariwuñ ay tu tànk lañ waaye wax dëgg fa yàlla jàmbaar lañ ay borom Pastef yi mu mel ne ñoom sëñ Congaan ak sëñ Mohamed mii ak ñoom Toumani sëñ Mamadou Cissé Ibrahima xasida yi ak jàppandal gi nga xam ne ñu ngi koy jàppandal di dimbale ñenn ñi nga xam ne ay tu tànk lañ bëgg a xam bëgg a jàng xam ne ñuy jaamoo faraay du laxee nii yépp ñu leen ciy jàppale te loolu rek mooy liggéey bi côté boobu ñoo ngi leen ci sant bu baax di leen ci gërëm di leen soññ itam ngeen gën cee góorgóorlu xam ne loolu rek mooy liggéey bi bis bi nag maa ngi ñaan ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha lépp loo xam ne suñu borom jox nañu ko ci ay xewal yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp waaw ñu bokk ko ñun ñëpp nañ gën a am fulla te góorgóorlu nag xam bu baax li ñu fendi ak li ñu fi baax waaw su ko defee ñu xam ne àdduna amul solo diggante bu ndaw lañ fii ne dañ fiy nekk pour liggéey suñu ëllëg su ko defee ñu jël suñu lépp nag bàyyi xel ëllëg jàpp ne am na lu ñuy xaar foofu
su ko defee ñu bañ a jël àdduna itam yanu koo xam ne ci wàllu liggéey bi ñuy liggéey fii xam ne itam dañuy liggéey pour lu ñu suturloo ak pour dimbale ay waajur yi ak loo xam ne dañ ciy joxe addiya waaye nekkut loo xam ne dañ koy def pour di dajale loo xam ne pour dund jëm bu kenn xamul la kon loolu lu mat a bàyyi xel ne te itam ñu doon ay taalibe yoo xam ne yu suur la ñuy doon loolu su ma ko waxee mooy maanaam Serigne Touba taalibe bu xas ba doon taalibe boo amee Serigne Touba da ngaa war a suur këll Serigne Touba boo ko amee da ngaa war a suur lenn ci àdduna lu lay jaaxalati warut a am sa bët amul lenn loo xam ne dina ko war a fees su ko defee loolu nag mooy tax maanaam dara ci àdduna dootu la safati ba dara mënu laa yàqal sa taalibe kon nag ñi ngi ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ak xéwal ba nii ñu ko teewee ren ci kattanu suñu borom ñu teewee ko déwén. jërëjëf Mbacke sëñ bi nag ñu ngi lay sànq dañoo ne ci néeg ba ñuy waajal di ñëw sëriñ bi am ku taxaw ci mbokku taalibe yi ni ñu ngi ñaan yàlla de bis bi nangam bi muy eggale sëriñ tàkko ne ko yàlla mi ñu tiim xam na ne ak barkeb sëriñ Touba bi ma jullee ba noppi sama toogaay bu yàgg bee li ma doon ñaan mooy suñu borom dimbala leen ba seen bis bii sax ba ñëpp ci àdduna di ko dégg. waaw Mbacke. man nag duma ci dara lii duma ci dara dama koo xalaat rek waaye lépp yéen man Serigne Touba rek moo ma ñor te bu ma fi taxawaloon lii tamit pour liggéeyal ci Serigne Touba gis ci ñu doxe ci leneen lu dul Serigne Touba am naa fa lu ci toll ne bu beneen yoonee ma ne bu fi ñëpp dem feneen ndax man côté bu ne maa ngi fa di fa liggéeyal Serigne Touba kon nag lii man duma ci dara lii seen bis la yéen waa Saint-Nazaire yàlla mën naa def ma dem bay jamono yoo xam ne sax duma ko teewee ngeen koy màggal nit di bàyyi ko fu ne di ñëw kon nag na ngeen jàpp bis bi ndax keroog damaa toog Milan ci waxtaan ak sëñ Modou Kara bi ma ko waxee mu def ko aal mu daanu ne ma lii nga xalaat bu jëfu xale ne ma nag maa ngi koy soog a dégg te lii bëgg naa bu loolu jàllee nga def ko Dakar te boo koy def Dakar bu ko def ci koñ bu ko def ci mbedd def ko Cissesse te soo ko ci defee sax mën damay ñëw ne ma lii du xalaatu ko ne li la ko def loo xamoo ko dëgg la Mbacke. kon mooy li ma wax sëñ Bassirou ba démb rek ne ko li nga xam ne moom la am yëg-yëg ba def ko mooy suñu borom mi nga xam ne Serigne Touba da ko kennaloon ca bi nga xamee ne kennal ko jafe na maanaam ñun dañoo war a am ngoru wëlbatiku ñun kennal ko nag bañ koo yemale kenn man yëg-yëg boobu rek laa ci am waaye nag maanaam teewul man sëriñ bi maa ngi koy dund di ko kennal bu ma toll waaw mooy li ma wax léegi rek bu feesee rek day ball kon sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp comme liggéey bi dafa toll ci cat li ñu ngi ñaanal mbokki taalibe yi fi teew yëpp di soññi ñi nga xam ne dañoo toll ci jàng di ay étudiant ak étudiant ñu góorgóorlu ci njàng moom mu xam ne itam bu demee ba am ci ay lijaa sax maanaam lu ñuy ci yëngu it maanaam xewal yooyu buñ ko jotee ci la ñuy suturlu ci la ñuy dimbale seen waajur ci la ñuy joxe addiya ñi nga xam ne itam dañoo ñëw di liggéey nañ góorgóorlu fonk liggéey bi liggéey boobu soo ko deful doo mën a dimbale say waajur doo mën a joxe addiya doo am loo suturloo ñi nga xam ne itam maanaam dañoo nekk ci dëkk bi nañ moytu itam dëkk bi ndax fii seytaane dafay bëri doole rawatina nag ñi nga xam ne léeg-léeg suñu borom da leen di natt ba ñuy jëfandikoo lu mel ne cigarette wala sàngara nañ ko moytandiku bu baax ndax dafay yàq amul benn njariñ kon fàttewuñu kenn ñu jógee ba Belgique ak am na ñoo xam ne jóge nañ ba Angleterre am ñoo xam ne nant fu ne ñëpp ñëw nañ sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp kon ñoo ngi ñaan rek suñu borom defal ñu tawfeex ak xewal sëñ bi nag nga togg waaw maanaam ñi fi nekk nii dañoo bëgg nga togg tëbb ci sa barke maam waaw suñu borom defal leen xewal ba ñu am ngërëmal Serigne Touba ak dégg-dégg taalibe ba noppi am xewal bu bëri boo xam ne dinañ ci mën a dimbale seen njaboot yi ba dëkk bi maanaam ñi nga xam am na ñu bari nag ñu fe ne ñoo xam ne bëggatuñ fi dara dañ fay ne nii rek pour am lu ñuy kii ca Sénégal bu ko defee suñu borom jox leen xewal ñu ne ko fi ñëpp mën a delluwaat ca seen dëkk waaw sëñ Cheikhouna moom mi nga xam ne mooy sëtu sëñ Sidi Mokhtar Mbacke waroon a teew fii ci ndigalu sëñ bi moom sax mi ngi nii far na dugg ci téléphone su ko defee ñu bàyyi ko rek mu jottali kàddu yi Mbacke ñu ngi lay déglu waaw ñu ngi lay déglu man ak Serigne Takku Mbacke ñu ngi nii toog Mbacke su ko defee Mbacke jërëjëf ñu ngi lay déglu kon bismillah Mbacke. waaw yaa ngi déglu man maa ngi koy teew ci mbirum xarit général de Mouride Cheikh Seydou Mokhtar Mbacké waaye yàlla defoon mu nekkoon fii ci Dakar moom jaay yooyu nga xamante ni si ñoo waroon na dem fi mu ne nii ma ci yàlla jënd si wàllu tool waaw ñu xam nga lu ne nañ ko ba ndigal loolu jàll
Serigne Thiès Serigne ñu ngi koy sant bu baax ci loolu li nga xamante ne bii moom ngay def foofu su médecin bi di jàngale Serigne bi ak ñi nga xamante ne ñooy taalibe yi nekk foofu ci yoonu sax ak xeetal leen ak taalibe xeetal leen tamit ci li nga xamante ne moom mooy liggéey Serigne ñu ngi ci sant bu baax di leen ci gërëm moo dem loolu la teewoon ñu xam ne loolu bu ko defee ci ginnaaw ndigalu waajur saa moom soit émission bi ko bi ñu ko waajal ñëw na fii ba ci xarit naa dugg xam nañ ko yëpp ñi ñu bëri ñu amoon ne dafa xam ne ñoom ñu ne dara buñ ci dagg incha allah rabbi alxames bii ñëw lañ war a ñëw foofu waaw ñu ngeen xam ne ko noonu bu ko defee ñi nga xam ne loolu ñu ci ndigal la ko fekk waaw ci ndigalu sëriñ bi la ko fekk ñu ngi naan nag mboolem moo fekkee ñëpp li nga xamante ne bi moom lañ koy sax ci aw yi ñu tànk yi ñoom yi ak tànk yi ñu ñëpp yàlla na suñu mbokk ay mbëgg fekk ko seen tool ci dara ñu fekk di ñu tool jërëjëf Mbacke waaw ñu ngi sant bu baax a baax nag ci dégg ñu bu wér a wér a wér ñu ngi gis seen papa Mbacke ñu ngi daaw benn ci nekk bi waaw nan la rek kenn ku bëral sëriñ Tuubaa ñu teew na la ne ñëpp teew nañ waaw tey lii nga xamante ne moom la ñu nekk ni di sànni Sénégal bi ñu ngi matal yëpp dañ ko defee sëriñ bi xamal ko ne sëriñ bi mi ngi foofu su ko defee bu fatraale bi lépp lii mu soobee suñu bopp jàppale lépp laaj sëriñ Tuubaa jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke xaaral ma jox la sëñ tàpp mi ngi nii Mbacke jërëjëf. waaw kon mi ngi noonu moom mi suñ borom dogal na sëtu sëñ bi la te ca moom la nekk waxtu wu nekk bu defee xam naa ne bu coupé ak ñun moom lépp dana ko jottali sëñ bi bu defee mu fasal ñu taw feex rek maanaam xewal yu bari ak ngërëmal sëñ Touba rek te dëggi taalibe bég nañ bu baax xel mi dal na comme ni ko sëñ Bass waxee ndax lii tàmbali rek la te gis nga ni mu mel nii waaw ñu baree bari ñu naroon a jóge ci yenn gox yi sax dañ leen a waaw sëñ Saamit du ma ko fàtte waaw sëñ Saam woote na ba ca Espagne waaw sëñ Saam waaw am na benn mbokk waaw koo xam ne suñu mbokk la moo xam ne dafa war a dugg ci diine ji itam moom incha allahu rabbi dina jege si fii léegi ñu defal ko ci kàttanu suñu borom waaw léegi itam sëñ Sam Mbàkke moom sëñ Mamor moom sëñ Masamba amoon na yéene teewe bis bi loolu kilifa yi waroon na teew bari nañ sëñ Maxtaar moom sëñ Murtala waroon na koo teewee sëriñ Moustapha moom sëñ Modou Kara waroon na koo teewee sëñ Fallou sëñ Isma waroon na koo teewee sëñ Maxtaar moom sëñ Moustapha Bassirou waroon na ko waaye ñoom ñëpp nag man mii maa leen bañ a sonal rek ñoom ñëpp ñu ci bari dogu woon nañ waaye comme tàmbali la waaw bëgguma waaw moom daal suñu borom defal na leen xewul fii Saint-Nazaire waaw suñu borom defal na leen loo xam ne daal bu ngeen demee ba ci kanam di ngeen ko gis nag man daal tant que maa ngi fiy gis dëggoo ak taalibe maa ngi gis su ma ko ci noppee gis nag moom ne leen fi ñëpp dem seete ñuy dox ci loolu man loolu laa gëm mooy ni ko sëñ daa ko waxee rek ñun moom sëñ bi 2009 la ngay toog ci saal waaw ñun sëñ Tuubaa dañoo defal loo xam ne dañoo suur kël maanaam duñu wax ak nit di ko jay wala ñu topp nit wala ñuy wax bëgg nit lu ko neex pour dara soxlawuñu kenn lenn bañ amee sëñ Tuubaa lañ suur kël du lenn barki Cheikh Ahmadou Khadim kenn mënuñoo yoral suñu lenn suñu dépensé suñu lépp sëñ Tuubaa rek mooñ ko mën a yoral dañuy ànd ak nit ngir jëmmi yàlla ak yonent bi ak sëriñ Tuubaa rek kese bu ñu demee ba loolu nekkatu ci nag ñu xool feneen fu ñuy doxe waaye duñ ba kenn nag ndax dañ ñoo jàngal jéggale ak jëllale ak xam ba ca li gën a jafe tumaa ni mën naa xam waaye du ca baax waaw dana la gaaruwaale wala mu kii wala ñun nag li gën a jafe la ñoom dañuy xam ba ca xam lépp ba ca nga ñëw toog ni ba xam lépp ba ca ak jéggale ak jëllale su ko defee loolu la suñ borom dogal maanaam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafaa def ko ci ñun man daal loolu laa gëm di ko dund jàpp naa ñëpp dugal ko sama xol bii nag waaye li ma gëm mooy ak taalibe ak dëgg su ma ko fi noppee gis fii maanaam pare naa ci dem seeti feneen fu mu ne rek bu ngeen buñ doxee woon neneen sax lu dul ak taalibe déwén duñ ko defee fii feneen lañ koy def barke ñu ngi jéggul defal ay xewal bu baax nag sa barke maam gars yi nañ gudd fan Basiru sagam waaye sagam ab taalibe sañ naa ñaan sëriñam dañuy seede yi àddina wër na képp kenn deful lu gën kawe kennal sëriñ dafa am suñu kilifa bu mag yàlla yàlla doon leeral ñu koy wax Serigne Moustapha Bito ñu doomi Serigne Mor Soxna bi sëtu Maam Mor Jaara daf maa mos a wax ne ma
Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ko ne jaamu yàlla Serigne Touba def na ko nam ko waree ba ñu ko yaakaar toppatoo leen ca dara waaye liggéeyal Serigne Bamba suñu borom na ci topp nit ñi bis pénc. est-ce que Mbacké yaa baax. lu bis baax lu bis xumb lu bis dagan tey ci jamono kenn deful lu gën kenn Serigne Touba moo gën julli moo gën woor moo gën jàngal xuraan dëgg la moo gën natt asaka moo gën aj màkk ndax loolu lépp Serigne bi da koo boole moom paqueté ko technique loolu lépp Serigne Touba da ko boole moom ni ngeen di kennalee Serigne bi kenn Serigne bi amul lu ko gën tey billaahi wallaahi watallaahi barke xelu xadim amul lu gën kennal Serigne Touba amul lu ko gën lii ñu wax nag ñoom dimbali ñu lañ ci jublu ñoom li ñu naan namuñu dara ñoom namuñu dara ajana la ñuy dund seen maam da leen defal li ñu naan yaquudu lii risqan xalaalan tayiba bila mashaqatin wahab li martaba leen suñu defal soxlawuñu dara na leen son suñu da leen ñaanal yàlla wammatal leen wërsëg boo xam ni xalaalan day dagan tayiban te tey bila mashaqatin bu am ñu teg coono wahab li martaba bi defal leen ay kër suñu borom loolu leen suñu defal yaquudu li risqan xalaalan tayiba bila mashaqatin wahab li martaba dañ naan damay dégg baykat naan namuñu dara ku ne nam nga dara ndax ku ne yaa ngi wuti leneen feneen waaye ñoom wutiwuñu leneen fan seen maama yu lépp lu leer lu biir xumb bis dina ñëw danaan meññ Serigne Bamba rek fii des jërëjëf barki borom Tuubaa lii nag Mbacke ñoo bëgg Mbacke waaw damay jaayanteeg Serigne Touba ak Serigne Mor Diarra li seen Cheikh na dafa def 6 su bu demee ba jàpp bis bi yéen ñi fi ne sellal ko te dégg ko ku ci amul doon këyit ku ci amul liggéey ku ci amul pass lépp Serigne Touba jàpp na dal ko barke Serigne jërëjëf Mbacke kon gars yi dañ naan suuratul makiyatun wala seen na leeratul avion da leen ñu duy sëñ bi dagaan nañ ci yow lion yi ñu ñëw kennal ko fa waaye tamit daa am dëkk boo xam ne si dañ maa lewal lu ne muy Angers bëgg naa ñu kennal fa Serigne Touba dañ ko fay kennal Mbacke sëñ bi nee na borooma nga fa Angers Médédoire ana Diourine Bamba Ndiaye wàcc leen après nag mën naa raam ba Orléans waaye Angers mu du mën ñu kennal fa Serigne Touba jërëjëf da ngeen waajal bisu sëñ Mamor bi waaw na ko ñëpp waajal moom itam sëñ bi day teew na ko ñëpp waajal teel a teew ñëpp nag da ngeen ko jaajëf Mbacke doon waaw soxna si na yegg si sëñ Basirou Ba yow mën nga yegg si nii jublu ci mbiru soxna si na sëñ bi def ñaan nag ba noppi ndax fi mu ne nii fi ñu toll nii moom foofu ñu ñaan buñ ko xasee weesu rek dañuy sedd buñ giifee rek du baax Cheikh Béthio nee na may xeexayam loo ci waaj doo ko def amiin Mbacke Balaye sa bismillah amiin yaa rabbil aalamiin yéen wax amiin ñaan moom ku waxul amiin bokkoo ci amiin yaa rabbal aalamiin amiin Mbacke Balaye